bismillahi rahmaani rahim kon mu ñëw ci lu jëm ci wàllu naafile yi nga xam ne dañ koo sopp nga xam ne dañ koy lënkaleeg farata yi julli farata yi ak witar ak lu jëm ci wàllu julli ayit yi muy julli tabaski ak korite mu ne naafile yii nag sunna la ci defin wi nuy bëgg a wax jaxase kook farata yi mi ngi nii ñaar rakkaay fajar teg ca ñaari rakkaay faratay suba teg ca ñeenti rakkaay yor teg ca ñeenti rakkaa jëkk tisbaar teg ca ñeenti rakkaay faratay tisbaar teg ca ñeenti rakkaa gannaaw tisbaar teg ca ñeenti rakkaa jëkk takkusaan teg ca ñeenti rakkaay faratay takkusaan teg ca ñetti rakkaay faratay timis teg ca ñaari rakkaa gannaaw timis teg ca ñeenti rakkaay faratay gee teg ca fukki rakka ak ñaar gannaaw gee ak benn bu beru ñu tudde ko witar mu ne lii ku ko man bis mu ne sunna la waaye fukki rakka ak ñett yi ñu mujj a wax nag bu dee ci weeru koor sunna su fedd la ko lay doon nga xam ne bu ñu jullee gee ba noppi la ko mbooloo may defe ca jàkka ja kenn di leen jiite waaye bu dul koor nag ku ne sa kër nga koy defe witar nag sunna la su far benn rakka lay doon boo xam ne faatiha nga cay jàng ak qul huwallahu ahad ak falaxi ak naasi lu ci ne benn yoon waaye bala nga koo julli sopp nañu ku jiital ñaari rakka yoo xam ne bu njëkk ba faatiha nga cay jàng ak sabbisma rabbikal a'la bu ñaareel ba nga jàng ci faatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun loolu mooy safa lu ci ne benn yoon loolu nag moo di safa mu ne safa ak witar nag ku julli gee te naru la naafila mu daal di ko cay teg na ko ca teg waaw ndax dañuy bañ nga yeexe ko far daal li gën daal mooy parce que safa ak witar surtout witar moom dañoo bëgg nga di ko mujje moo tax su fekkee ne yow da ngaa narta naafila moom boo jullee gee ba noppi rek mën nga ko caa daal di teg ñu safa ak witar bu naree naafila nag mu nekk ba noppi te naafila ga mujje ko bu ko jiitalee itam bu bëggee naafila mën naa naafila lu ko neex te bañ koo baamu waaye li gën daal mooy su fekkee ne dafa nar a jug ci guddi gi di naafila daal mu bàyyi ba naafila ba noppi soog ko caa teg ku julli safaa nag na sëlmal door a witar waaye bu mu leen jokkale kuy safaak witar nag bu sikkee ci ñaareelu safaa la nekk wala ci witar na def boobu mu nekk na ko def ñaareelu safaa te sujjoot baada ginnaaw bu sujjootee baada ginnaaw bi noppee ci ñaar rakka yooyu daal di witar waaw na ko def ñaareelu safaa te sujjoot baada salaam gannaaw ba mu daal di witar jullit ñaari ay di nag sunna la waaye warul jigéen warul ab jaam warul itam koo xam ne dafay tukki fu ñu ko war a defee nag fu dul màkka dañoo war a sàkk ab jullikaay te bañ koo defee ci biir jàkka ji dee su ko def itam ci dëkk ñaari yoon waaw benn dëkk ñu wut fa ñaari jullikaay yi it déedéet neen loolu waree su ko def lu dul nga xam ne dañoo xajul ca benn jullikaay bi waaw ñu gis ne mbooloo mi dal xajuñ ci benn jullikaay bi kon sañ nañoo sàkk ay jullikaay yu limu wala benn jullikaay bañ am ñenn ñi julli ba noppi ña ca des dawra ñëw julli si waaye su fekkee ne xataay boobu ñuy wax daal amu ci daal nga xam ne ñoom ñëpp xañ nañ ci jumaa ja wax dëgg yàlla ca benn jullikaay ba boog jullikaay ba nga xam ne moom lañ sàkk ñi di ko fa jullee kon su boobaa ñoom ñëpp waa dëkk ba dañoo war a dajaloo foofu jullee ko fa su dul loolu nag ñu sañ sàkk beneen béréb ñii dem fee moo tax moo ne kon sañ nañoo sàkk ay jullikaay wala ñenn ñi julli ba noppi ña ci des door a julli si waxtoom nag te mooy waxtu julli it moo di bu jant ba fenkee ba xonq ya dañ ba tisbaar di jot waaw li ko tàmbalee bu jant bi xasee fenk ba xonq yi jant ba dañ foofa la waxtoom tàmbalee ba tisbaar di jot bu tisbaar jotee nag faat na te moom nag boo xasee faat moom dee su ko fay moom
li nga xamante ni moom mooy julli ayit julli yaari ayit yi moom nag aw melokaanam ñaar rakkaam lay doon yoo xam ñaar rakkaa lay doon yoo xam ne dees koy béral waaye deesu ko noddal deesu ko liqaamal bu njëkk ba des na ca kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne bu xaramal ba ca lay bokk bu ñaaral ba itam des na ca kàbbar juróom-benn kàbbar yoo xam ne bu jugaale ba ca lay bokk waaw kon daal au total rakka bu njëkk bi lépp juróom-ñaari kàbbar la rakka bu mujj bi lépp juróom-benn kàbbar la loolu neex naa jàpp su ko defee nag kàbbar bu xarmal ba rek la cay yëkkati ay loxoom waaw waaye ca des du ca yëkkati loxoom bu ko fàttee ba tàmbalee jàng itam war na koo def te baamu jàng ya li feeg rukoowul waaye boru koo nag na ko bàyyi te sujjóot xabla salaam sopp nañu mu jàng ca rakka bu njëkk ba fatiha ak sabbisma rabbikal a'la muy suratul a'la bu ñaaral ba mu jàng ca fatiha ak wasamsi wa duhaa des na ci def itam ñaari xutba yoo xam ne gannaaw julli ga lay doon te des na jekk ci seen diggante maanaam bu fekkee ne yaa ngay xutba ba ci yaa xutba nga benn xutba bi ba war a xutba waat beneen xutba bi ci diggante bi nga toog fi daal di jekki moo tax mu ne des na ci def itam ñaari xutba yoo xam ne gannaaw julli ga lay doon te des na jekki ci seen bi diggante maanaam des na toog seen diggante ci ñaari xutba yooyu xutba bu ci ne it des na ca kàbbar waaye kàbbar yi amul àpp sopp nañu itam yilimaan ca biir xutba ba wala bu xutba ba noppi mu wax ak nit ñi loo xam ne seeni aajo jëm na ca rawatina nag lu aju ca bis ba moo xam kori la wala tabaski sopp nañu itam ku sangu ca bis ba gannaaw fajar te mu jëkk julli ga waaw te mu gannaaw fajar te mu jëkk julli ga maanaam balaa julli ji daal moom lu mu yeex na sangu loolu sopp nañ ko sopp nañu itam laal ca lat koloñ parfum ak sol ca sër yu rafet ak defar ca sa kawari yaram sopp nañu itam booy julli ji boo ko mënee nga dox ci sa tànk te bañ a war ci dara sopp nañu itam booy dem ngay tudd yàlla ak boo fa toogee te yilimaan génnagul tudd yàlla ga nag allahu akbar moo ci gën sopp nañu itam booy dellu nga jaar ci yoon wu bokkul ak wa nga jaaroon ba ngay dem sopp nañu itam bu dee kori bala ngaa julli ji nga mos dara bu dee tabaski nag boo xëyee nga jàpp ba julli ji ba ñëw maanaam nga bañ a lekk bañ a naan ba julli ji ba ñëw ba rendi sam xar wut ceres wa dara doy ko sopp nañu itam la dale ca tisbaar maanaam la dale ci tisbaari bisub tabaski ba ci suba bisub ñeenteel ba foo salmalee ci julli farata gune nga wax lii mooy allahu akbar ñetti yoon waaw nga wax ko saa boo salmalee nga wax allahu akbar ñetti yoon julli gi nag ku ñu ca raw su fekkee ilimaan di jàng kon na kàbbar juróom-ñaari yoon waaw door a ànd ak ilimaan la ca des bu ko jotee ca rukkoo ba itam kon bu boobaa kon su boobaa na jàpp ne rakka boobu moom jot na ko bu ko rakka ba rawee nag kon mu ànd ak yilimaan rakka ba ca des ba mu sëlmal mu fay ba ko rawoon na ko yilimaan defe woon rek noonu la koy defee bu fekkee yilimaan ci taaye itam wala sujjóot nga xam ne amu ci sax lu matub rakka kon it day ànd ak moom la ca des bu sëlmalee mu jug julli ga na ko yilimaan defe woon kon loolu mooy li nga xam ne mooy darsu tey bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.